laale bi ñu laale nii rek ndoptanaa la barki yeneen bi maa la ëpp doole. mais man mënu ma ëpp doole te man góor gi du ëpp ma doole. Seydina Muhammad bu adul ne prix ma xaru sa kaw. soo xaroo ci man boo xaroo ci man du ma bëri yow dama lay duma. mënoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow. boo xaroo sama kaw boo duma la. léegi lu wax bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow. góor bu loxoy jugee ama benn problème nga am après am problème boobu jënd moom. waaw ragal bu fippu nga. bis baa bu adul ne prix maa lay njëkk a dóor maa lay njëkk a song. doo ma njëkk a song doo ma njëkk a dóor. ok ba bis ba. te naa la woon ci bëre loo xam ne mosul a bëre loolu noonu. li ma doon wër ci moom gis naa ko bu bis baa ma def ko lu ko góor mos ko def. le 6 incha allah naa la teg loo xam ne mosul a ko teg si. waaw di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am. di woo waa diaspora bi ñëpp amateur yi seetaan lamb yëpp ñu wax mal ñu war a bëri le 6 incha allah. ngeen teel a jënd seen code waajal ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex di ngeen gis ambiance di ngeen gis bëre di ngeen gis xeex. Dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo wootee ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen baja kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm. ay ca jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk nag tey ñoo ngi fii si ginnaaw raay jël si Boy Waranka biñ fiy mujj moom ak àgg góo la woon fii lañ ko defee woon juste ñëwaat nañ fi nag muy waajal jeex jàmm le 13 juillet ñu ànd ci ak Ndiaye production mu nekk 3 wala 4 grands combats gars yi nag ñeeneen huitième de finale quart de finale ñii nee nañ demi final final loolu nag yaakaar naa ne dina leer le 13 juillet si diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur Boy Waranka ak Jeex Jàmm fils de Lirou ak Karbala fils de Sogey yaakaar naa ne ak Batika numéro 2 bari na ay lamb yoo xamante bi nii dinañ ci am mbokk yi billets yi disponible na yaakaar naa ne comme ni ñu koy waxee 5000 francs la ci kaw team ci mikaay 10 000 francs annexe loge bi ak loge bi ñu boole ko def ko 15000 francs lamb ji aussi tamit pay-per-view lay daw Boy Waranka ma am mbégte ak contentement nuyu la rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. waaw maa lay fay bu baax a baax Modou Anta di wax auzu billah bismillah inna waliyallah santaat yàlla bu baax a baax julli ci Yonent bi sant samay ñaari waajur xam nga di sant waa Sénégal yëpp di fi ñaan jàmm di ñaan yàlla jàmm sax fi di nuyu waa Pikine yëpp rawatina waa ginnaaw raay bi may yeewoo di nuyu waa marché Waranka rawatina sama koñ bii maa ngi bëggee gaa yëpp ak sama staff beeg yëpp sama encadrement technique bi maa ngi nuyu ñëpp di leen bëggee Waranka yi ak Waranka yi moom commencé nañ di ñëw. waaw waaw noonu la fa demee nag yow kenn du la wax. yaa ma gën a xam barki sëñ Bamba noonu la demee nag waaw. mais noonu la demee loolu lépp yàlla la rek. waaw fu ñu toogee booy bu ñu séenee rek ñoom ñëppay ñëw. voilà loolu yàlla koy def si jàmm mais sant yàlla rek. ok sa diggante ak ñoom. waaw sama diggante gars yi mooy li ko gars yi di waxee rek lu mag moom nga jox ko. lu ndaw moom nga jox ko. te gars yi moom loo leen jox rek dañ lay delloo. parce que àdduna moom loolu kase fi nekk ñun ñëpp li ma koy waxee ñoo juddandoo ñoo raamandoo ci suuf si ak loo mënti am mënoo jaay nit moom saf ko lenn rek nga mën a jaay doomu aadama muy respect ak cër mu delloo la ko noonu la demee nag. ok wàccaay bi le 13 juillet sa diggante ak jeex jàmm lan moo la boole ak adversaire bi. waaw damay naan sama adversaire bi lamb moo ñu boole rek comme ni ñu koy waxee rek lamb moo ñu boole mu nekk ci benn dynamique di bëre di daan ay champion man tamit may bëre di daan ay champion ñu dem ba tey amateur yeeg reporter yeeg promoteur yeeg ñëpp bëgg combat bi waaw moo tax mu taxaw. mais du yomb de jeex jàmm Boy Waranka. waaw noonu la demee nag moom ku ko ne làmb dina yomb da koy nax. barki sëñ Ba ku ko ne làmb ji dina yomb. da koy nax bu yeboon nag na gën a wàcc. fu mu duggoon na ko dolli lu mu entraîné woon na ko dolli. waaw man moom pare naa de maa ngi sama phase de récupération. soo tuma kon daagatuma maa ngi tëdd di nelaw rek di xaar bés bu ñëw incha allah. ok seetaan nga bi ma ko jëlee mu ne def nga lu ne pour taal làmb ji seetaan nga ko. waaw seetaan naa ko mais loolu du ma ci wax xam lu tax loolu TikTok bi mooy gisé moom nañ dugg TikTok ñu dugg TikTok Boy Waranka dama ne nañ dugg TikTok comme dugg TikTok Boy Waranka ci la ñuy comprendre Boy Waranka ngeen neexut a jaayanteel ci TikTok bi de voilà li may wax ni yéen xam ngeen ko neexut a jaayanteel ci TikTok bi mais yéen ñaar nag du yomb de waaw mënut a yomb dama koy waxee rek ñaari jeune lañ
dama la ne moom ku ko ne lamb ji na yomb da koy nax. yaa ngi comprendre man sama live xalaatuma cee bëri lu yomb. voilà noonu la demee nag lamb ji mënut a yomb parce que dama la ne ñaari jeune lañ yoo xam ne tey dafa def ay preuve man tamit ma def samay preuve. xam nga lamb ji tamit yaa ma gën a xam fu mu ñu mën a yomb dafa sori. moom xam na loolu man xam naa loolu. waaw looloo tax nag saa yi mënut a yomb. bëre xeex wala xeex bëre comme sa digganteeg Dame Junior wala sa digganteeg John Kara wala comme. xeex bëre xeex jàppante bàyyante songante waat. li nga wax métti na de. noonu la demee nag xeex bëre xeex jàppante bàyyante ne waat runkum waaw loolu moom boo leen ko ci gisee bu leen bett. mais daan nga ñu fi ës mais moom tamit boo yu ës yi yëpp ay Ibou Afia ay Souley Gaynde yi ay booy yëpp moo leen daan de. non ñooñu ësuñu de yow. booy yooyu ësuñu. ñooñu ësuñu. billaahi bu la ay Souley Gaynde ëwul. bu la tëree dina xam ne ñooñu ësuñu. bu xeere bu dëgër bi lay dajal incha allah. voilà yaa ma gën a xam nag. mais lan lañ mën a xaar seen diggante parce que combat bi taxaw na coow li bëri na de. waaw combat bi taxaw na coow li bëri na li ñuy xaar suñu diggante man leen laa koy ñaan rek muy ay ndaw lañ maag moom yëpp. def suñuy preuve te fu mu ne nii ku ne da ngaa bëgg a yëg ci kaw moom na taxaw dëggal boppam. xam nga lu ma la day mat si leen rek wax dëgg ne yàlla. mais sa kanam la sa pose nag musul daw de. waaw dëggalu ma la dama la ne nañ ñëw ñu daje man loolu laa bëgg ñu bëree parce que amateur yi loolu la ñuy xaar si ñun comprendre gis nga làmb ñu nu mu demee gi nga coow nu mu bëree tey ñaañu nit ñi am na lu ñuy xaar si ñun voilà man damaa bëgg mu ñëw taxaw affronté ñu bëree def yëfi góor yàlla def yëfi jeune tamit loolu la demee nag waaw. mais seetaan nga diggante ma fëgala bu ngor. seetaan naa moo fëgala bu ngor seetaan naa moo ay Aliou Fat moom presque bëri na combat bi waaw ni ma koy waxee rek Baye Ma Ndiaye Aliou Fat Diop 2 lépp seetaan naa ko seetaan naa ay combat bu baax xam naa ko bu baax a baax dama koy teel a wax du ma fi nekk sax di laqal naan du ma seetaan làmb seetaan naa ko bu baax loolu laa gëm noonu la demee nag seetaan naa ko xam naa ay qualité am xam naa ay défaut am noonu la demee nag waaw qualité yi da nga koy moytu wala qualité yi non qualité yi buñ dajee foofu parce que foofu maa ko ci gën a fort voilà buñ fa dajee mooy li ma la waxoon ci àggagoo rek buñ fa dajee rek làmb ji du yàgg bu ñëwee bëri si moom làmb ji du yàgg défaut yi da nga koy feeñal wala waaw défaut yi noonu la demee rek incha allah rabbi bu la 13 dinaa ko corriger yow mi mën nga feeñal jeex jàmm. déggoo ma la 13 dinaa corriger jeex jàmm. benn defet la am ci carrière am de. man benn defet la am sama carrière. alhamdulilah maa ko ëppay victoire te aw ma match nul. waaw moo am na ñaari match nul. kon lan moo fa mën a xew. lu fa mën a xew waaw ndam rek comme li ndam rek moo fay am incha allah foofu noonu loolu ñaanuñ ko yàlla sax suñu diggante ak jeex jàmm ñuy doon ay jeunes ñëpp di xaar combat bi ñu fay match nul. waaw duñ fa match nul moom na dëggal boppam ñëw rek ñu bëre. leer laa la lamb la de na dëggal boppam ñëw ñu bëre. te bàyyi affaire am yooyu muy def waaw dama damaa bëgg ñu bëre lu neex Jeex Jàmm dama nga xam de moo daan dama nga xam bu baax Jeex Jàmm mën na fi nekk di sumb rek di wax lu ne nag signature am noonu la mais bu at bi sifflé yaa ma gën a xam. nee na jeex bi doon ñëw boobu dee na. nee na bii day suul tànkin da nga yaram ñeme jam-jam loolu laay wër nag suul tànk yi xare de suul tànk yi ñeme jam-jam yi ne ngeen yaram bi day xare si nee na jeex bi ñëwoon ci ñaari combat yi boobu dee na gisatuñ ko. waaw mais bii moo gën a nooy man damaa gis ne bii moo gën a nooy quoi. waaw man jeex yi ma daan gis bii moo ci gën a nooy. waaw te bu la treize gars yi nañ xam ne bii gën a nooy. da nga du nee na dafa bëri ay combat du nee na moom daa bëri ay combat 10 minutes. waaw ay 25 minutes la bëri mu ne man ay combat 5 minutes laay bëri. waaw kon nañu ñu daje ñu ne runkum bëre jaxasoo boobaa dinañ xool kan mooy dem uti ndox. incha allah da nga koo dàq bëri. waaw nañu xool kuy uti ndox dafa ne moom bëre na ñaari 10 minutes 5 minutes man ay 5 minutes laay bëre. kon man mënu ma kaa noyé ci biir bëre bi ma ne ko bu sifflé na ñëw ñu daje ñu bëre wecconte. bu ngeen bu ñu weccontee bu fa jógee dina toog ci siège arbitre bi wala mu dem naani ndox. déedéet loolu maa la ko wax. day metti waxuma la metti sax bu yóbboo bu mu xaar sax lu yomb man xaaruma lu yomb de wax dëgg na yàlla man bëgguma sax lu yomb sama life man day tàng jër nay dëgër yaa ma gën a xam. bilaay bu ngeen demee ci am njaay joxal jóg. am njaay joxal jóg. waaw ñëpp xam nañ bay waranka dina ne de yóbboo ne ardo ñam na ardo buñ ne am njaay joxal jóg dina ne waxat genn saako yi loolu maa la ko wax jeex nag musul daw kon da nga def lu rëy musul daw waaw baax na ba jour si na taxaw ñu bëre ari bu ne prime na taxaw ñu bëre rek bu mu fa nekk di benn ak yooyu noonu voilà na taxaw ñu bëre bala mu cokkaas ma dama cokkaas xol bu la cokkaasee na de ma cokkaasee li ma tëf yi dina ñëw de bu la commencé sax nga wokk nga dama ne la tëf yooyu ñëw bu boobaa incha allah loolu la fa demee nag ok lan ngay wax promoteur bi la fait que combat bi nag am na ñeneen ñu ko bëggoon quoi parce que làmbu xale la woon quoi. waaw dëgg la ñu ko bëggoon bëri na tamit yàlla dafay def maanaam moom moo ko mujjee tëgg comprendre nga waaw li may wax ak promoteur bi lan la rek mooy moom ba affaire yi dama la toujours dama koy baat la ak tontu moom baat bi mooy tëgg na làmb ji am na lu ñuy xaar si ñun tontu bi bu la 13 la incha allah rabbi ci kaw tribune bi loolu seen muy folote rek jàppal na waranka la mais nag attention parce que sa digganteeg gaaro da nga ñëwoon taaral stade bi sa digganteeg agogo booy ñëw nañ mais des na mais combat bi waaw loolu am na parce que boo xoolee
sama diggante voilà boo xoolee sama diggante ak Agogo lamb ji presque lamb 20 jours la xam lamb 15 jours boo xam ne tamit gis nga après tabaski affaire bi métti woon la te gis nga ticket tamit cher na do trop 5000 la woon moo tax gars yi ñëw nañ mais dese nañoo ñëw mais incha allahu rabbi maa leen koy waxaat di leen ko assuré bu la 13 booy waranke bi ñu xamoon bu xeere bi bu koŋ bu dëgër bi mooy ñëw incha allah te nee naa la loo seet muy folo sa booy waranke la mais nag en tout cas sa booy bu yeboo ñu waaj parce que jeex bu jaaree fee bu la balan Diop 2 jaar fii borom soo mi woote balan dafa mbër jaar fee borom mbaxalu Saalum bi fils de liiru moom nee na moom xoolu leen ci mbooloo mbeng mbooloo aussi tamit nee na mooy borom arène nationale booy man li ma waxoon la supporter yu yéex a ñëw yërëm naa leen de li ma waxoon laay waxaat rek wala surtout loolu di ci woowaat gars yi dinañ wax ne ba nañ dinañ waxaat nañ teel a dem stade comprendre nga ma la bu ñu xëyee nañ teel a dem stade comprendre nga parce que damay voilà lay ñëw de ak noonu la demee nag boo yëpp maa leen woowaat di leen incité waat ci loolu jours yi ñoom ñëpp nañ dem stade jiiduma fa xaar ma mais bu dëggalu ma la dama leen ay diw ëpp mbooloo kii ëpp mbooloo bu la 13 mooy tontu bi incha allahu rabbi di ci woowaat waa ginnaaw raay di ci woo mafia bi yëpp voilà di woowaat gaa yëpp waaw di nuyuwaat Sakop Balde sama interview bi passé dama ko fàtte comprendre di ko ñaanal tamit ndam làmmam bi mu jublu di woo gaa yëpp di nuyu tamit voilà am na waaye loolu dara loolu ñu ay doomu Pikine lañ Poutine dëggalu ma la ay doomu Pikine lañ chaque jour ñu amee combat ñu ne am nga làmb te incha allah rabbi dañ ciy génn ak jàmm waaw di woowaat tamit aussi maa ngi nuyu Baara Ngiraan bu baax a baax gis naa taxawaayam aussi tamit ci suñu làmb ji gaa yëpp maa leen béggee waaw daar aussi tamit waaw borom ginnaaw raay maa ngi gis taxawaayam bu baax a baax sama làmb ji mbay ba waaw kooku moom tamit l'infatigable barki sëñ Bamba maa ngi koy nuyuwaat bu baax di ko delloo wàccu waayam gis naa taxawaayam nuyu suñu jëriñ Baye Ndiora Sène du nuyu Mame Cheikh Anta Mbacké du nuyu gaa yëpp sama mafia bi ku lim rek da ngay jub maa ngi nuyu ñëpp nuyu woowaat waa Pikine yëpp surtout tanooru Pikine dama ciy insisté waat voilà nañu ñëw di teewal booy da ngay waxaat nañu ñëw di teewal booy nañu ñëw di teewal booy parce que gis nga foo dem ak foo mun dem gis nga yeneen gox yi dañuy teewalee seen i mbër te tamit ñun dañoo def suñuy preuve comprendre nga nawuñu ko ndax ñaan nañ yàlla dem am ay 30 combat waaye tamit dañoo def suñu preuve 10 combat 10 victoire te suñu live yi dañ ko consacré si ñoom comprendre nga kon dañuy ñëw di ñu teewal waaw ñu leen waat ci loolu di woo tamit 100% Pikine bi yëpp di woo 100% ginnaaw raay bi yëpp voilà nañu teewal incha allahu rabbi jours yi moom liy neex rek maa koy def bu neexee yàlla incha allah. ok open press bi kañ la. open press bi waaw le 10 la incha allah fii terrain yaakaar le 10. maa leen ci woo di ci woo gars yëpp di ci woo presse bi yëpp. waaw nañ ñëw teel a ñëw parce que léegi open press bi dafa changé. ñu bàyyi xel loolu léegi day teel a jeex 19h pile day jeex. man moom boo bëggee dégg 17h génn naa sama gàlle maa ngi ci open press bi incha allahu rabbi waaw di ci woowaat ñëpp di wax gars yëpp kenn bañ a tardé ñu teel a ñëw waaw ñu teel a yëngal Gambie ak seen i tamit waaw maa ngi koy nuyu borom bitig bu rëy ba ca marché ba waranka kooku jàmbaar la waaw gis naa tamit taxawaayam ci sama lamb ji waaw heure bu ma ñëwee damay ñëw sax reer lépp moo ma koy jox waaw maa ngi koy béggee tamit bu baax a baax a baax di nuyu waa marché waranka bi tamit yëpp di wax marché waranka booy waranka la seen doom la doomu marché waranka la nañ gën a jàpp suñu lamb parce que tey fu ñu ne booy waranka dinañ na waranka kon képp koo xam ne turu marché waranka képp koo xam ne turu waranka mu ngi circulé sa deret yow war ngaa gën a mën a yëngu quoi ñoo ngi ci woo ñëpp nañ ñu jàppale nañ ñu taxaw waaw parce que benn lam du yëngu voilà te ku dem dañ laa buub waaw nañ ñu jàppale ñu jógee fii àgg fu ñu war a jëm di ko bëggee général waaw sama waa ji bilaay nijaay taw fay rek instant wax waratuñu quoi mooy loolu ba rek moom ni ma koy waxee rek an fan baras sax laa ko bëgg a yóbbu instant bii nii fu jëna ju ndaw ji di naanee doos billaahi an fan baras lan mooy loolu fu jëna ju ndaw ji di naanee doos baal ba mu jeex di nga xam fu ma koy yóbbu waaw bu xëjee rek pare ngeen nii non xëj na xëj mel mi waaw instant nii mënu ma wax quoi bis bi yembees daal xëj na ok nice ayca war nga kontaan ci yow waaw maa la gën a bëgg moo naan di la nuyuwaat di nuyu waa équipe Gaston production bi yëpp di nuyu tamit ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ciy jàpp rawatina waa TikTok bi ñoom Bass Waranka Baye Dambo Waranka gars yi ñoom naar bi naaru Waranka bi ñoom Thielé Waranka ñoom Dias bu Waranka Mas bu Waranka Def bu Waranka beneen Def bu Waranka bi ñëpp maanaam képp ku nekk ci TikTok bi di bëggee Waranka rek niñ koy waxatee ñoom awa bu Waranka maa ngi koy bëggee di bëggee tamit niñ koy waxatee waaw Baara tamit maa ngi koy bëggee waat Baara Ngiraan gis naa taxawaayam di nuyu sama waa équipe yëpp di nuyu waat daa bu Texas ak ñoom Maade gaa yëpp gis naa seen taxawaay ci sama làmb ji voilà ñoom Sogo Door ak gaa yëpp di waat waa Pikine bi yëpp waaw gaa yëpp ñoom Pikine Dakar ak gaa yëpp nañ ñëw jàpp ci affaire yi comme niñ ko daan defee di nuyu waat Habib doomu Pikine bi di nuyu waat ñëpp ambu Pikine maa ngi koy bëggee di ko nuyu di nuyu waat ñëpp waaw ay Pape Sarr ak bàyyi ma kenn képp kuy doomu Pikine rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw ak waa diaspora bi aussi tamit maa ngi leen nuyu bu baax a baax sama mag Pape ak ñëpp ñoom Fodé gaa yëpp gis naa seen taxawaay ci sama làmb macha allah danaa suul ayca mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston production jërëjëf